léegi nga topp ko ba mu mat juróom-ñaari fan incha allahu rabbi sunu borom day faj sa aajo ji ci maanaam ci zahir faj ko ci batin. maanaam rakka boo taxaw da ngay def fatiha. waaw ba ci alhamdulilah boo bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin arrahman. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñi koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. beneen naafila bi ci topp mooy fatiha téeméeri yoon la. waaye nii lañ koy jàngee da ngay def 21 boo jullee suba. waaye boo ñëwee ci arrahmaani rahim comme boo jàngee alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin xam nga loolu mooy fatiha bi. mooy fatiha. léegi nag nii ngay def da ngay def alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim boo nga taxaw mboolem loo bëgg a ñaan yaa xam ci aloof nga koy ñaan wala ci bambara wala ci séeréer nga ñaan ko ci arrahmaani rahim bi après nga continuer arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ngay taxaw ñaanaatal loo bëgg nga ñaan ko léegi nga ni ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin xam nga muy benn nga continuer ko noonu nga koy continuer ba 21 yi mat ci suba si. allahu akbar. boo jullee tisbaar waaw nga def ko 22 nga julli takkusaan nga def ko 23 nga julli timis nga def ko 24 boo jullee gee nga def ko 10 loolu yëpp boo ko boolee mooy téeméeri fatiha. léegi nga topp ko ba mu mat juróom-ñaari fan incha allahu rabbi sunu borom day faj sa aajo ji ci maanaam ci zahir faj ko ci batin. maanaam rakka boo taxaw da ngay def fatiha. waaw ba ci alhamdulilah boo bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin arrahmaani rahim ngay taxaw ñaan sa soxla. soxla si sax bu la neexee nga ne yàlla may ma oto may ma kër may ma nangam loo ko ñaan ci diggante boobu arrahmaani rahim ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fa ngay ñaane léegi nag boo ko defee ba mu mat noonu ma ko waxee sunu borom dana faj sa aajo zahir faj ko ci baatin. mais basmala bala ñu dugg ci basmala am na beneen ñaari rakk yoo xam ni dama bëgg ku ne at mu ne donte da nga koy def benn yoon ci sa dund. di nga dem ba sa wërsëg dootoo xam ne mu toll. waaw. Pape xaw ma naan yéen a ngi déggam déedéet dégg nga li mu wax. maanaam ñaari rakk yi. ñaari rakka niñ koy jullee. waaw mooy benn bu ci nekk. maanaam amul ay subhanallah ak ay taayaak yooyu. waaw comme ni ngay jullee salaatul tasbih. noonu nga koy jullee mais fatiha ngay tari. boo ne allahu akbar da ngay tari fatiha ñetti yoon. boo rukkooxee nga tari fatiha ñetti yoon. nga jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon. nga sujjóot tari fatiha ñetti yoon. toog tari fatiha ñetti yoon. sujjóotaat tari fatiha ñetti yoon. jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon noonu nga koy toppee maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari. allahu akbar. heure boo toogee di taaye it doo wax attahiyatullahi may fatiha ngay tari ñetti yoon après nga sëlmal. boo sëlmalee nga def maanaam ci taaye bi fatiha ngay tari ñetti yoon waaw. boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatiha ñaanal loo bëgg it moom sunu borom da koy faj ci saasi moom fatiha. fan yële doon naa joxe junni fatiha. ndax junni fatiha li tax ma joxe ko man maa ko xam ndax kenn ku ci nekk booy wax ni nangam day jariñ xoolal ndax yow mi koy wax jariñ na la wala jëriñu dama ne la képp koo xamante ni yàlla dogal na nga saxal junni salaatul nga saxal junni fatihatul kitab bis bu jot sunu borom dina la dimbali doo leb doo ñaan doo trian doo def dara te li nga bëgg yëpp di nga ko am moom junni fatiha. maanaam 1000 fatiha bis bu jot nga koy def bis bu jot. waaw léegi it fatiha moo tax ma ni la géej la. maanaam liñ ci xam yëpp buñ ko doon wax du jeex.